émission pour fatali kep ko xamni yaangi setan télévision wal fandiri et limu ci yeen moy sen émission kay bégué nak gis ngeen ko tous les week-ends et dañuy sillonner partout au Sénégal djem suñu kem carton ba kenn ku nek fo nek gëna gis sa bop ci bir wal fadjiri et walf nak xam ngeen ni du lenn fenn kenn waye walf lepp fepp ñepp la ba tax na it il nous arrive parfois ñu def nak Sénégal à travers les kilomètres ñu wër waye wër gi yépp day fekk ñu invité ñu cette fois-ci fawon nawon kenn ku nek sétan non li xamni mom moy tiadjay waye duñu gën tiadjay ba légui fofu lañuy tok ndax néna len buñu andé dem fenen lepp fi lay nek waye ñeneen won len lenen ñi nak dañu fasiyene woné jaaré ko ci awando yi di content ci mom parce que ci mom la invitation bi jaaré ak wal fadjiri motax ñun ñu déplacer wu ñew fasiyene and ak population tiadjay fekk fi nak population bo xamni ma sha Allah tay bo doon pécé li ci ëpp ci population bi population bu and ak dal la ñu am yar ño xamni seen comportement ñu mëna ko wax à travers le monde entier baye bo ñen ñi jéma roy bu baax la population de Tiadjay une population très correcte bu top bo xamni ñom bi ñu ñëwé discipline lañu gis mu melni ñom organisé wu ne et pourtant kenn dakku leen ko ndax li ci kanam rawu li gëtt motax à travers képp ku yéwo Tiadjay sama kaddu lay waxé ci kaw ndax genn goor nénama e chamas bo bëggé xam nit ki dëgg dëgg bu toggé sa wét du yagg dara ci kom fekk ko fa donc en moins de 30 secondes nga mëna xam nit ki moy kan waye fi ma ngi fi bëggé yagg té benn couleur bi rek la fi gis muy une bonne éducation un bon comportement en tout cas muy profité wu di wax ni tay dañu wara bëggé nak bëggé bu baaxa baax ndax gis ngeen ni ñu ngi jup ci koor gi waye bala ñoo ag ci kenn ku nekk warna mëna nangu ni culture bi ñoko mom té buñ ko fekké tiadjay dañuy bayyi wa tiadjay wala seen bop ma fekk fi nak dom jo xamni fi la juddo fi la fekk bax man ko fi diko woné fi lipit mu joxé ko tiadjay muy pa fay diko tan ci mom bu baxa bax dal fenn personne ñu am do ak ñu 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 ñu
li ci neex moy bo magge xam bu baax ni métier jank rek am solo waye ki lako jangalit doko faté ben yoon rawati na nga am sa bëss mu déplacer wu ki dama lay baye mu présenter wu mais xamna ni jigen deug day mokal tay bu mokalé dina fexé ba ñeneen mokal soxna ci ziarna wa ziarna la chamas mu na xam tour ayde ñaan la tuddu madame diallo waaw ayde mu na ni té amna lo def ci awando yi tay nak muy bis bu reuy muy bege bo xam daf ko organiser fi ci tiadjay invité mbok yi jigeñale soppe yi yewit nga déplacer wu ñew ana ñan cadeau nga mëna yëkëti tay awa dé vraiment ku bax la wa am respect ci nit xana content rek vraiment ci kaw ci kanam rek wa da ngay dem nak ci am da ngay dem dé kon man solna samay dal mu yow di mëna jël nga ko bu yagg da ngay dem do tok dé ko xol sa xar kanam gi xamni da ngay bege bu baxa bax ana ñan cadeau nga mëna yëkëti ginaa bi ma waxe yaay kan no tuddu maay tuddu nday diallo waw waw man daw luma yëkëti won moy ma sama belle sœur bi ño an sama jabar frère la da nga bëggé a tiadjay waw bu baax maay bëggé bu baax wa di sétat sa émission yi bu baax sax samedi mom 8h ñu kal ko ci télé di sétat émission di bëggé bu baax nak ko dal yow d'accord nga ni bëggé moy bomb waw mo ngi bomb bu baax sax moy bomb essay mom émission bu dem buy dem bon ci karam ci xaw sa karam day dem yag na ma ngi sétane émission kay bege ah émission kay bege ñong koy sétane à chaque fois émission bu ñu neex la weekend passé ñoo leen fi wo weekend tay sama rak sama sœur awandoy man nak man may goro ab do ma abal sa sakar yalla bi ma yobu ko dakar dama la koy abal kay jëlal yobu ay merci beaucoup merci ñu xam d'abord fan nga jogu waaw man nak ma ngi dëkk Kaola sama chérie bi nga xamne sama jabaru mag la motax ma ñëw fi di nuyu sa cameraman bi nga xamne ño bokk dëkk Casablanca ñu bokkon daara ci Casablanca gu ñëk ga bu ñuy napp man nak yow lay bëgge sa su nekk sa mu na xam émission kay bëgge ndax yaa moy sétan man 10h 9h la yew tok la xaat ci télé bi sétan la ba paré waaw takandeer ba paré nak samedi nak duma dem fenn yow rek lay bëgge tok bayina bali baye lepp damay tok rek jakarlo yow di bege yow ba yow émission kay bege day dem waaw bege rek ak yow zero stress amna ku ne moy bomb xow yow yaay bomb waaw yow yaay xale beuz Yeah.
Sénégal qui ngay gis ni té mom daf ci bokk bien sûr mom nak Ndey Fatou la tuddu Ndey Fatou dama lay laaj tay xam nañ ni Thiaye Diaye bëggé ané ban yeg yeg nga am tay ak yeen kaddu ngay xana content lak awon doy mustañak muntañak am bëss bu melni ñoo ngi content bu baax ñepp fogo ni du melni am nañu waxo ni sax do fi ñëwaat sante yalla nak bi nga ñëwaaté ci jamm yalla la yalla jappalé yu kenn mënu la fay bu la neexon nga né duma ñëw ñëwaat duma fi lambar lambaré mais defoko ba tay ci suba ma nglay sétane bi ng koy may di dikass yalla la yalla fay yalla nga yokku ba yekko yalla na la yalla fay man néna la ñi sétane télévision bi dinañ ñëma chamas xana da nga yaro chaajay wala bok da nga min wa chaajay ba légui ki ma len koy présenter muy maymuna maymuna nak buñ ko waxé ñaarël xaritu jëkërëm ma ngi nuyu wa chaajay ma ngi nuyu ñëpp ak yow mi xamné ya fi tew tay ah émotion mom mom neex ba dé ndax man heure bu amé mo dama koy sétane jarna sax ma bay sama ligé top la sétane bam jeex waaw waaw mom ma ngi bégé mom téggé chaajay bégé mom Thiaye buñ fi ñëwé c'est parce que dañ fi fekk non seulement suñu xarit muy Issa di bekk ci mom bu baaxa baax et ko xam ko it xam ni waju baax la motax tay ñu ñëw Thiaye waye fekk fi nak soxna muy Awandoy nak and ak jigen ñu baax organiser ni taxawal ko et dama bëgg rek lool Awandoy man ma lay présenter waye yow ya yëkëti ay cadeau tay ci bëss bi ana ban yëg yëg ak yeen cadeau nga wara yëkëti assalamu alaykum ma ngi nuyu ñëpp chamas vraiment dama contane ma ngi wa jaajay munuma leena fay ma ngi len di sante di len gëmal ke di len gëreum ki moy sama chéri ki moy ma vie moy sama jëkkeur moma may doole ki du sama jëkkeur chamas ki sama xarit la ki depuis bamay jang solo mak mom mu dima tété dima tek ci yoon bu baax tay mom ma ngi bëggé bu baax chamas tay mom contane na tay amna droit mané tay chaajay bëggé tay chaajay bëggé bëggé Thank you.
Voilà, merci beaucoup encore une fois, chers téléspectateurs de Walfadri. Malen Kodigon, Khamnanit, Gisgenko, les charmantes filles de Tchayay, ouais, les demoiselles, des grandes dames de Tchayay, de Lyobentekepo, Khamentit, Yangidon Setan, ouais, Japoni Mangyanon, Aksama Kameraman, Nugenko Khamchit, Nakodal, l'homme de Kaulag Nangan, Diko Bege Boubachabach, ouais, Lyobentekepo, Khamnit, Yangidon Setan, télévision, bien Khamniako choisir El Sabop, Mouye Walfadri, Nunakon Aksunu Jigen, Kia Khamnimoy Awandoy, ouais, Nakon Akjigen, ñi xamni ñom ma sha Allah dañu bëgg seen ligéy fank ko ngir ëlëk parce que dañu bëgg persévérer té it bu boba dañuy tirer vers l'excellence en tout cas Wal Fadri du lenn fenn ken waye lepp fepp ñepp la da ngeen di ñew nak and ak nako dal ñu and dem fenen ma won leen lenen ñom ñu nekké lenen ngeen xam bu baax nit kenn ku nekk sa culture rek nga am en tout cas nako dal duma tay di yobante nit ku baax sa su nekk fo mënti nekk fexel ba am ay